bismillah. ceddo ba dafa waxoon sëriñ ba ne ko yéen da ngeen ñoo fekk ñu sol mbubu àddina xamuñu bëgguñu lu dul àddina ngeen wooñu ci yàlla wooñu ci àllaaxira di ñu waar siblooñu àdduna dëddulooñu ko ba ñu summi mbub mi sànni waaye bés dañoo geestu rek xoolaat gis ne mbubb mee ñu sànni woon moom ngeen sol te fasu leen ko yéene summi. dama laa bëgg a wax fi réew mi tollu jafe-jafe bi am diggante kilifa diine ak sëriñ su bari seen diggante ak njaboot gi taalibe yi ba ñenn ci kilifa yi sañu ñoo wax ñenn bu ñuy wax it wax ju ànd ak ragal ak wattandiku di bàyyi xel wax yu ñaaw yuy jëmaat ci ñoom ngir ñoo wax nangam doonte am na ci sëriñ si ñu yàlla xamal seen waar tawfiixal leen ñanga sa dara mënul leen caa jëlee yàlla na yàlla dolli leen a dëgëral te bëril seeni kem waaye am na ci sëriñ si ñoo xam ne seen mbir mooy diggante ceddo bi ak sëriñam bi. ma leeral nag ne bu ma waxee sëriñ Sénégal bari na ay sëriñ bari na sax ñuñ dul woowee sëriñ te ay sëriñ lañ ndax ay mbooloo leen topp ci diine bu ñu wootee ñu wuyu leen. bari na it ñu ñuy woowee sëriñ te doonuñ ko waaye li ñuy jublu baatu sëriñ bu ñu ko waxee ci réew mi liñ ci jublu daal moom bari nañ am na ci ñoo xam ne kenn woowewut leen ko te moom lañ léeg-léeg nga gis kuy songu sëriñ ci wax ci ñoom lu ñaaw waaye moom ab sëriñam du ko wutal waneen tur du ko woowee sëriñ sàngee ko ma leen malaan te dëgg-dëgg li muy wax ci sëriñ yi mooy li walaabal ci ab sëriñam. jafe-jafe bi lu ko waral nañ ànd fàttaliku 2012 ba njiitu réew ma Ablaye Wade di folliku mu metti woon lool jafe-jafe yi bari ba ay bakkan des njiitu réew mi Macky Sall falu li ëpp ci réew mi ànd ak moom di ko tàccu te buur daa soxla noon buur mënta ñàkk am noon bu ko amul it da koy wuti yemul ci buur waaye doomu aadama nit la yàlla bindee saa bu yëgee ne am na doole faw mu am ab noon bu amulam noon dana ko wuteeg fu mu ko mën a amee njiitu réew mi ñan ñoo waroon a doon noonam njabootuk Ablaye Wade PDS ak ña àndoon ak ñoom waaye ñooñu teel na leen a jekku teel na leen a yooxu dóor leen wu yat ñu tas ñii daw làqu ci gannaawam ànd ak moom buñ ko gëmee buñ ko gëmul ñii mu téye seeni kayit aaye leen génn réew mi ñii mu tëj leen ci kaso ñii seeni liggéey yàqu ñu ñàkk seeni alal ñii noppi sañu ñoo wax kon foofa mënu fa am noonu te budul ñooñu li des ci réew mi moom lañ àndaloon. ñaareelu fu mu waroon a ameet noonu mooy tasukaayu xabaar yi tas xabaar ci réew mi ak jamono ji doole ju rëy la dañ daan wax ne ñooy ñeenteelu doole ci réew mi ginnaaw dooley njiitu réew dooley pencum ndawi réew mi dooley àttekat yi taskatu xabaar yi ñooy ñeenteel sulta la ginnaaw sulta tanfidiya sulta tashriiya sulta qadaaiya saxaafa moo ci toppoon loolu nag lu wér la ndax njiitu réew yi fi jaar bu dee Senghor yàgg na tas xabaar amul woon solo si mu am tey Abdou Diouf it njëlbeenam kazalik waaye ak mu jëm ba muy folliku 2000 tasukaayu xabaar yi liggéey nañ ci liggéey bu rëy ñëpp xam nañ ko rawatina nag Ablaye Wade li ko folli taskatu xabaar yi am nañ ci cër bu rëy rëy waaye ñoom it njiitu réew mi Macky Sall teel naa noppi ci ñoom ndax seen patron yi kilifa yi boroom xalima yu ñaw yi boroom làmmiñ yu aay yi teel na leen a xëcc boole leen ci ak làngam ñu di ko liggéeyal tasukaayu xabaar yu mag ba léegi ba tey rek ñoo bi nguur gi moomal boppam RTS ñoo bokk àtte moom la ñuy liggéeyal moom la ñuy jàppale ci lu feeñ ak ci lu nëbbu
kon foofu mënu fa am noonu benn benn yi ko rëccoon teel na leen a lottal ku mel ni Sidi Lamine rahmatullahi alayhi njëlbeenu Macky Sall ba muy wuy ji boromam métti woon na ci moom métti ci wal fajri rawat na njëlbeen nga booba askan waa yi gën a ànd ak njiitu réew mi naan Sidi nam daan def ak Ablaye Wade loolu mënta continuer dana xam ne Macky nii Macky naa ba mbir mi métti woon lool kon foofu mënu faa am noonu ñan ñoo ci des kilifa diine yi sëriñ ji njiit réew mi bi muy falu ca njëlbeen nga rawat na jafe-jafe yu bari am na digganteem ak njiiti kilifay diine ji yenn sëriñ su daa tukki buñ demee aéroport jaar salon d'honneur fa ñuy jaarale kilifa yi ñu xañ leen loolu yenn sëriñ ci ñu nangu seeni passeport wala seeni passeport jeex nanguwuñ leen koo beesal mënatuñoo tukki ñii seeni liggéey ak seeni business yàqu ñenn ñi sax duggu kaso coow lu ne it jaar fi ba yegg ci mboolem bureau yi nguur gi moom liggéeyukaay yi photo yi sëriñ sa fa nekk nañ ko dindi lu ne jaar na fi mu doon diggante bu ñagas waaye la gën a yéeme loolu yépp mooy ay nooni kilifa yi diine ji ñoo xam ne yàgg nañ leen a xam ci taxawaay yu ñaaw yu bon seen digganteeg ay kilifa diine njiit réew mi xëcc leen jegel leen boppam ñu bokk ci làngam man cee tudd ku mel ni Souleymane Jules Diop Abdou Latif Coulibaly ay Madiambal Diagne loolu indi woon jafe-jafe bu bari diggante kilifa yi diine ji ndax ñoom la dese woon pour ñu doon ay noon yi muy jàkkaar lool di wane dooleem te ca jamono jooju nag am na ñu nekk ci diine ji ne ci yeneen kuréel kontaan sawar ci jëf jooju di ko tàccu waaye njabootu kilifa diine yu bari nag booba lañu mere nguur gi mer gi nga gis tey fi askan wi toll ak nguur ba mu jaral leen lu ne lu ci baree bari foofu la cosaanoo bu ngeen xoolee élection yi mujj jàll mboolem dëkku diine yu mag yi ci réew mi yépp njiit réew mi dañ ko faa gañe lii mbir tey mbir nag mooy jamono dox na ba mu yàgg Sénégal yépp gis ne digganteem ak kilifa diine yi benn jafe-jafe amutu ci jàmm rek lañ seq waaw nit ñi daal xamuñu kañ la waaye yëg nañ ne kilifa yi ak nguur gi juboo nañ kilifa yi lan taxoon a mer juboo nañ ak nguur gi giñ mere woon te fay la suuf ba daa waxoon ne xarit ñett la comme noon ñett la man sama xarit la xaritu sama xarit la noonu sama noon sama xarit la kon am naa ñetti xarit ki xaritoog man ki xaritoog sama xarit ki noonoog sama noon noon yi ñett la sama noon la waaye xaritu sama noon la noonu sama xarit noon la ñu bari nag duñ gisee ne seeni kilifa xaritu nañoo njiit réew mi ñu mere woon mer ma yematul ci nguur waaye dañ cee boole seeni kilifa doonte gënalul leen pare pour tontu ay waxam pare pour teg ko wax yu diis ngir yëg nañ ne ma ngay jàppale njiitu réew ma moo tax jafe-jafe bi dëgg-dëgg fii mu toll nii lu ci baree bari foofu la cosaanoo nguur gi nag ni muy jëflanteeg diina jéeg ay kilifaam daa mel ni mooy turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa wa man ibtaghayta mimman azalta fala junaha alayk maanaam borom kër gi nga xam ne day tànn waa kër gi ku ko soob mu jegeel ñenn ña mu bàyyi leen saa bu ko neexee dem xëcc kenn ci ñam bàyyi woon wala mu sorel kenn ci ñim jegeeloon maanaam nguur gi bim tàmbalee ñagas yu bari nekk diggante mook diine ji dem nañ ba mu yàgg ñu gis ne loola dañ na jàmm ne ci diggante bi léegi alhamdulillah waaye
am na lenn ci kilifa yi rawat na yenn kilifa yi nga xam ne xëy na jàppewuñ leen ñuy ay kilifa yu mag, ñoom ña nga des ca jafe-jafe ba tey. ni diine ji bindoo Sénégal it dafa am ay tariqa gu ne am ay kilifa, tariqa yu yàgg ak ay tariqa yu bees yoo xam ne ñoom it dañoo am ay kilifa. moo tax boo gisee njiitu réew mi wala ndawam toog ci benn ci xew-xew yi toog ak kilifa naan diine ju bees ñu fi indeeg li fi mag ñi defoon doy na ak Sénégal lislaam yi léegi lislaam yi laa, gis nga loolu mi ngi ci buntab turji man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. ndax ca njëlbeen nga kilifa diine yii muy wax li ñoo doon noon yi. jamono jooju mi ngi waxtaan ak ñii mu tuddee diine ju bees, mi ngi waxtaan ak seeni kilifa, seeni taalibe it kontaanoon ci moom lool, doonte dem nañ ba jamono yar dal leen ñu bari ci ñoom mer, waaye nañ ñëpp maase xam ne ñii gaa ñi jublu ci tariixa yu bees seeni kilifa ñu ci baree bari xaritu nguur lañ, ay conseil lañ ci nguur, ay ndawam lañ, mi ngi leen di jox lam leen di jox, mi ngi waxtaan ak ñoom. moo tax daal ak ràññee ak xam li xew yell na ci mboolem jamono yi, rawat na jamono jii nga xam ne jamonoy fitna la. lii raam ci ñag bi la jëm, wolof di ko wax. Sénégal li fi raamatul léegi, day waaxu wala day daw jëm ci ñag bi. moo tax fii ñu toll ba ñuy egg 2024 25 février 2024 élection di jàll, ñu am njiit réew mu nangu ne kii mooy jiite réew mi, jàmm am ci réew mi, diggante bu xat la, diggante bu mett la boo xam ne fitna ji ñëpp di séentu, fitna ji xeeñ ñëpp, lu waaye man ci fay ko, ku ci man dara di ko seetaan. nañ maase xam ne fitna liñ ci mën a xam mooy kañ lay tàmbali, loolu mën nañ koo séentu, waaye bu tàmbalee fan lay yegg, fan la jëm ak ni réew mi bindoo, yàlla xam na ne fitna ji ñuy séentu xaju fi, fitna ji ñuy séentu xaju fi. way politique yi buñ jotee seen diggante rawat na nañ ko lijjanti ci yoon, te bañ a jël diine ji def ko ngànnaay, jël lii di dóor ci lii. nañuy wat ndiku loolu te xam ne réew mi réewum jàmm la, réewum teraanga la. képp ku yàlla tawfiixal nga doon fi dara, na la wóor ne sañ-sañ bi nga am ba doon fi dara sañ-sañu doomi réew mi yépp la. kon fexeel ba delloo dara jooju mu mel nam meloon wala mu gën nam meloon, waaye buñ la dénk lu mat nga delloo lu manqué, buñ la dénk lu baax lu dal nga delloo lu yëngu lu yàqu lu ànd ak coow ak fitna. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.